xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci àndik ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Fallou Fall mi nga xam ni tantam moo ko giñoon viol tey jii di 28 mai ci atum 2025 tolloog alxames ci lañ waroon a amal ab projet en appel tey jii ci tribunal grande instance bu Dakar. ay jegeñaaleem daan nañ fay ñëwoon ay xaritam ay mbokkam waaye tamit Sénégal yu bari daan nañ fay ñëwoon ñoo xam ne ay soppeem lañ waaye ñoo xam ni bañ ay justice képp moo leen tax a jug waaye presse sénégalais bi aussi ñu bari daan nañ jóge woon ci ay gox yu fasantikoo daal di ñëw foofee ngir couvrir boobu lépp événement tey moom gune jëmbal gi tey ji lañ waroon taxaw ñu daal di koy àtte ba ñu bari kon defoon seen xel ni moom Fallou Fall mii tey dina ñibbi ca këram maanaam kon dina fanaane këram ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy jooytu fu nekk ba mu daal di am ab procès en appel moom Fallou Fall mii nga xam ne dañ ko condamné woon fukki at ak juróomi kaso yoo xam ni daf ko war a tëdd patantam daal di koy giiñ viol ci ab rakkam bu jigéen boo xam ne daal dafa wax ni Fallou Fall mii daal moom moo ko daal di doon violé wala ab bant la dugal ci ay awram muy ay partie intime am ba mu amee ci li nga xam ni moo di ay gaañu gaañu loolu la ko daal di giiñoon waaye nag ginnaaw bi ñu ko tëjee ba mu tëdd 5 ans ci ginnaaw ba daal mel ni rek ci réseaux sociaux yi ab vidéo moo daal di déclenché waat boobu li mbir ba mu jul nag sénégalais yu bari doon ci yëkkati ay kàddu di si yee ka yàbbi ba loolu sax daal di tax waa yëmbal ab collectif boo xam ni daan nañ koy taxawal tudde ko justice pour Fallou Fall daan nañuy amaloon ab manifestation maanaam ab marche boo xam daan nañ koy organiser woon loolu yëpp nag ñu ngi ko defoon rek ngir ñu daal di mën a taxaw Fallou Fall ba ñu mën a rek daal di def lépp lu ñu mën ba daal di koy mën a attewaat ci boobu le mbir nga xam ni moom lañ ko daal di giñ waaye tey jii nag projet bi dañ ko mujj a renvoyé moom Fallou Fall mii daal mujj ñu ko kon atte benn yoon waaye ci projet bi nag lañ fa seetlu woon daal ki nga xam ni moo di tantam bi nga xam ne moom lañ wax ni moo ko giñ boobu le mbir tey jii kenn jotu ko gis waaye waajuram bu góor tamit daal moom mi dafa yéexoon a ñëw lool ba mën nañoo wax ne sax mujjul agsi ba bi ñu koy woo daal di ko laaj mi ngi wax ni moom mi ngi doon jël teer bi loolu yi bokk na nag ci raison yi nga xam ni nee nañ moo tax ñu daal di renvoyer boobu les projet ba ñu bari sax ca ña fa teewoon daal nañuy mer ba futtu di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci boobu lépp waajur Fallou Fall boobee daal di wax ne dafa irresponsable waaye tamit daal di wax ni motul kilifa ci ñàkk a ñëw gi nga xam ni ñàkkoon na ko tere ñëw ci boobu leen mbir tey ji ci lañ organiser li nga xam ni moo di dialogue national bi ñuy amal ci wàllum politique tey ji nekk bis bu njëkk bi terme de référence yi nag nekk ci li ñuy wax démocratie liberté ak droits humains maanaam kon démocratie daal ci lay commencé ak li ñuy wax liberté ak li ñuy wax nag ak yelleefu doomu aadama loolu yi tey moo nekk terme de référence ci dialogue yi nga xam ne ma ngay am ca CICAD muy centre international des conférences Abdou Diouf mën nañu wax ni sax loolu yi daan nay jeex ginnaaw waxtaan bu njëkk bi nga xam daan nañ koy amal mu nekk ak tijjite ca dialogue boobee nag daal Amadou Ba ma nga fa woon moom mi nekkoon l'ancien premier ministre daan nay wax nag daal ci ñu daal di amal ab pacte national sur l'impact productif moom Amadou Ba mii daal ba tey nag daan nay wax tamit daal ñu daal di am administration nag boo xam ne dañ koy remobiliser maanaam daal kon ñu remobiliser waat suñu administration yi bu baax a baax waaye daal lay wax tamit daal ci li nga xam ne moo di majorité grande majorité bi muy askan bi daal ñu daal di mën a ñu daal di leen di mën a adhérer ci waxtaan wi ak tamit ci ni réew mi di doxee waaye daal lay wax tamit li nga xam ni ñu daal di amal ab conférence sociale nationale maanaam daal ab conférence sociale kon boo xam ne dañ koy def ci biir réew mi waaye moom mi daan nay xam ne nag daal moom li mu bëgg rek mooy ab Sénégal boo xam ne opposition bi dañ leen di déglu waaye nag kenn du leen boddi waaye tamit daal Sénégal boo xam ne dañu am ab débat boo xam ne dañ koy teg ci dëgg waaye nag du nekk benn yoon lu agressif waaye tamit daal nekk réew moo xam ni dañuy nangu nit ñi di critiquer ba loolu yi kenn du ko criminaliser waaye loolu ñuy jàpp nit ki nag daal ci dafa critiquer wala yu ni mel waaye tam moom amoon ba nii nag daal nee na Sénégal ñun ñii ñëpp daal la soxla muy majorité bi wala sax muy li nga xam ni moo di opposition bi ba tey ci dialogue boobee ñu bari daan nañ ci yëkkati ay kàddu ku ci mel ni Anta Babacar Ngom moom mi daan nay wax ci dialogue ba daal ci yëkkati ay kàddu yu am solo daal di wax nag ni nga xam ni noonu yi la gisee boobu la mbir moom Anta Babacar Ngom nag daal daan nay woote ci ak dal waaye tamit daal di woote ci politique boo xam ni dañ ciy génne lépp loo xam ni ay saaga la ak ay kàddu yu ñaaw yu ni mel moom Anta Ngom mi daal li mu bëgg nag mooy politique boo xam ni dañ koy def ci respect ci yar ci ku dal ci nag neen daal ñi nga xam ni ñoo jiite parti politique yi nag nañu jël seen ay responsabilité ba jéem a canaliser ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite ngir ñu bàyyi li nga xam ne moo di saaga yi yu ni mel loolu yi bokk na ci kàddu yi nga xam ni Anta Ngom daan na koy xamle ki nga xam ni nag moom mii daan na fa yëkkati ay kàddu di Aly Ngouille Ndiaye moom mii tamit daal di monsieur Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne nag daal Sénégal waxtaan bi lu am solo la waaye tamit nag daal moom mii mi ngi woote ci ñi nga xam ne daal lañ leen di tere ñu génn réew mi nee na nag loolu yi daal teguñu ko ci yoon mi ngi indi article 8 ak article 9 bu constitution bi di wax ni loolu yi kon daal moom mooy bañ ñu daal di tere ku génn réew mi benn yoon daal di xam ne sax ci consensus bi nga xam ne amoon nañ ko ci 92
mu ne Abdou Diouf daal dafa waxoon ni nag képp koo xam ne bëgg ngaa dem rek mën ngaa génn daal di dem kenn du la téye kenn du la tere moom mi Aly Ngouille Ndiaye loolu la xamle waaye daal di wax tamit ci li nga xam ne mooy réduction des comptes yi daal na ci yëkkati ay kàddu même Khalifa Ababacar Sall mi wax ci réduction des comptes yi neen nag daal dañoo soxla nag bu ñu waxee jubal jubanti dañoo soxla tamit li ñuy wax ab juboo boo xam ci dëgg rek la ñu koy teg moo tax daal moom mii mu jàpp ni jàpp gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp yenn nit ñi wala interpellé bi nga xam ne ñu ngi koy interpellé yenn nit ñi mu jàpp ni loolu yi nag daal du apaiser benn yoon li nga xam ne moo di tension yi ci politique bi ci réewum Sénégal moom mi di Khalifa Ababacar Sall kon tey jii loolu la xamle sëñ Mansour Sy Djamil moom li mu wax rek comme la xewoon 92 moom daal nee na ki nga xam ni moo di président de la république Diomaye gëmmal dóor maam daal la mu waxoon kon Macky Sall ba mu jur coow mi ngi koy dabbaliwaat tey muy la xewoon 92 ba dialogue ba amee rek bañ am consensus ba indil ko Abdou Diouf mu ni duma ci changer virgule li ngeen waxtaanee rek noonu laa koy defee moom nag loolu la waxaat tey Diomaye ni ko gëmmal dóor Ayib Salim Daffé nee na nañu dialogue nañu waxtaan waaye bu ñu nekk di wut ay alibi ci réduction des comptes yi nañ ci dem ba jeex moom Ayib Salim Daffé mi daal nee na ay dialogue yooyu bëgg ko ci dialogue bi loolu laa da xamle tey ci centre international de conférence Abdou Diouf ci kanamu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii daan na yëkkati ay kaddu ni réew mi am na 386 partis politiques yoo xam ne 14 rek ñoo ci jaar ci yoon maanaam fukk ak ñeent kon ñoo ci nekk daal di remplir seen carnet de charge maanaam nekk ci yoon nee na nag moom amoon na droit tas yépp muy 372 yi waaye nee na bu ko defee dañ naan ko da ngaa waroon a waxtaan nee na loolu yi moo tax mu woote waxtaan bi kon moom président de la république ngir bañ a ñëw rek tas parti yooyu moo tax ñu woote ab dialogue politique jëmale ko ci wàllum politique bi. kaneen ki nga xam ni moom demul waaye ma ngay contre dialogue Bougane Gueye Dany la moom ak les forces vives ñoom ñii di nouveau front force alternative NFA mouvement bii di wuy tur mouvement rappel à l'ordre le collectif RTS travailleurs licenciés ak parti politique yu bari muy mouvement citoyen annoncé nañ ab organisation de contre dialogue annoncé wuñ ko sax yam ci waaye nag daan nañ koy dëggal tey jii daan nañ koy def ñoom ñii nag daal rallye lañ ko defee nekk ci route de Ouakam mu nekk ab initiative parallèle boo xam ne dañ koo def daal ngir nag dialogue national bi nga xam ni daan nay am tey ñoom ñi ngi dénoncé ab tentative de mise en scène consensus neen nag daal kon lii mise en scène lañ ko jàppee jàpp nañ nag daal préoccupation yi gën a mag nee na ba tey dañ ko bàyyi ginnaaw waxuñu ci ay thématiques centrales la ñuy aborder ñoom ñii muy confiscation des libertés publiques maanaam daal jàpp gi ñu jàpp ni dañ koy dakkal liberté wu nit ñi ak instrumentation de la justice à des fins politiques ak jàpp gi ñu jàpp ni daal justice bi kon dañ koy jël ni ko jëfandikoo nu mu leen neexee ngir mbirum politique ak tëj gi nga xam ne dañ koy tëj ay leaders d'opinion ci lu ñu tegul fenn muy l'emprisonnement arbitraire des leaders d'opinion ak la nécessité de l'abrogation totale de la loi d'amnistie jàpp nañ nag kon loi d'amnistie moom dañ ko war a dakkal mu daal di jeex tàkk te pourtant ñu wote dialogue bi day bokk na ci ñi doon layal loi d'amnistie bi Pape Malick Ndour ma nga ca boobu lépp contre dialogue ak la criminalisation de l'homosexualité en écho aux revendications populaires nee nañ daal ñoom dañoo bëgg ñu daal di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi waaye ba tey ci ñooñee ñëpp nag daal waa APR dañoo bokk ci boobu lépp dialogue loolu moo ma ci jaaxal lool waaye nag daal nee nañ dunde gi dafa cher lool te autorités yi dañ cee noppi muy la vie chère et le silence des autorités face à la détresse des ménages waaye nag rencontre boobee daal force vive yi ñoom ñi nag daal woote nañ ab waxtaan kon tey ji loolu la ñuy waxtaanee Bougane Gueye Dany leader mouvement gëm sa bopp lay jàmbaar dina fa nekk joxe nañu woon ay numéro téléphone pour ku fa bëgg a dem gars yi dem nañ tey wax nañ la ñuy wax waaye man dialogue bi laa toppoon ba xawma la ñuy wax Malick Diop la ñuy laaj moom mii fan la passé étudiant sénégalais bi nga xam ni ma nga ñu jàpp ca Ukraine comme prisonnier de guerre la détention de Malick Diop en Ukraine en tant que prisonnier de guerre continue d'exacerber l'inquiétude de ses parents et son frère Saliou Diop jàpp gi ñu jàpp Malick Diop de mi ngi kon ne di tiital ay frère ay parents am de Saliou Diop moo xam le frère am ñu ngi dénoncé daal mutisme bi nga xam ne autorité dañ ko daal def maanaam nopp bi giñ ci nopp nee nañ daal ñu ngi koy métti lu bu baax a baax bind nañ ay lettres adresse ko ambassade yi waaye ba tey daal kenn tontuwu leen ministre des affaires étrangères aussi dafa mel ni ku yëgul coow li jeune étudiant sénégalais boobu dëkk ca département bu Koungheul ñu daal di koy jàpp ca guerre ba nga xam ne da doon am ca diggante Russie ak Ukraine xaw ma lu ci yoonu sénégalais waaye moom mi daal ci la bokkoon ci territoire ukrainien boobee ci lañ ko jàppee moom mi nag daal ginnaaw ba membre famille ñu ngi ciy wax ci les échos neen nag daal moom mi bañ ko jàppee ba tey mi ngi bëgg a yàgg te jotuñu ci moom benn information bu officielle
loolu kon daal moo tax nag seen entourage ñu daal di tiit lool. Ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères moom mi nag daal daan nañ déclaré woon ginnaaw annonce capture boobee nag daal ni danañ def lépp lu ñu mën ngir assister Malick Diop bee waaye boobu ba tey daal daa mel ni ko yëgatul mbir yi daara kenn déggatu ko waxatul jëm ci yëgatul yàbb ci waaye depuis déclaration bee ba tey daal ñoom nee nañ amul benn suivi nag bu concret loolu daal la ñu daal di xamle wala boog gis ñu dara lu jóge ci nga xam ni ñoo di ñi jiite réew mi loolu la ak njabootu Malick Diop di xamle de migration irrégulière maanaam tukki gi nga xam ne jaarul yoon ñu koy def ci gaal gi désert gi 5192 personnes la ñu intercepté FDS yi ñoo def loolu ci atum 2024 maanaam juróomi junni Sénégalais ak téeméer ak ñaar fukk ak ñeent jàpp nañ leen ci waaxi Sénégal yi ma ne ko loolu bari na de. Au total 5192 personnes la ñu wax ñoom ñi ñëpp intercepté nañ leen ci atum 2024 bi force de défense ñoom ñoo ko daal di def et de sécurité yi neen nag daal ñoom ñi dañoo bëggoon a dem Europe mardi bi secrétaire permanent du comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière CILMI Modou Diagne moo ko daal di xam ne ci Sénégal daal kon daal nañu def ba effort bu am solo ba jàpp ñoo ñi ECAT maanaam université Cheikh Anta Diop bu Dakar démb ambassade bu Israël lu mburu di daj rek dañ na ko fa. mu ambassadeur bu Israël bii dañ koo dax étudiants yi di ko yuuxaloo ambassadeur bi nga xam ni moom moo fi teewal waa Israël laa wax ci Sénégal démb maanaam bi muy génn université Cheikh Anta Diop xamul fu muy jaar maanaam ca ECAT de ci altine bi ci la ko étudiants yi topp di ko yuuxaloo moom mii nag daal dafa mel ni démb gaa yi sonal nañ ko Seydi Gassama moom moo xam lu ni mel moom Seydi Gassama nag daal moom moo ko bind xale nag lañ doon yuuxaloo mooy libéré Gaza. yéen ay criminel ngeen ay étudiants yu bari ñoom ñoo mobilisé woon di def lu ni mel di dénoncer ñëw gi nga xam ni moom mi daan na ko fay ñëwoon mu nekk nag ay réaction yu violent waaye am nañu ci kontaan de waaye nag ginnaaw ba climat bi daan nay mujjee tendu lool maam daan nay mujjee métti daal moo tax sax service de sécurité yu ambassade nag daal ñoo daal di intervenir daal di exfiltrer l'ambassadeur mu daal di dem duggaa ci oto ndànk ñu koy yuux muy daw ba xale yi séenatuñ ko. daal di nag duggaat ci biir un nouveau départ pour le Sénégal Sonko daan nay annoncé ab plan pour de relance basé sur la souveraineté économique ci lancement des forums d'investissement 2025 ñu amaloon ko mardi ca Dakar premier ministre Ousmane Sonko daan nay réaffirmer volonté bi nga xam ne gouvernement sénégalais bi am nañ ko ngir daal pratique yu yàgg yi nga xam ne dañ ko doon def ngir di am ay dépendance économique jëmale ko ci ay bailleurs économique daal di ko fiy jëlee. nee na nag dañoo tànn ci jamono ji ñu am ay base yu bees yoo xam dañuy assumer conséquences yi nee na programme bi nga xam amoon nañ ko ak bailleurs yi rawatina institution internationale yi dañ koy daal di suspendre ba jëmmi jamono jusqu'à nouvel ordre la wax moom chef du gouvernement bi moom moo ko daal déclaré waaye ba tey daan nañ préciser que nag depuis 1 an amul benn décaissement boo xam daan nañ koy def ci réewum Sénégal te Sénégal ba tey mi ngi taxaw gars yi dañoo dëggal seen bopp de. loolu daal la Ousmane Sonko daal di xamle démb nag moom le premier ministre gënoon naa yaatal mbir ma de daal na ci indi ay taxawaay yu am solo daal di wax mbir mi nan la ko xalaatee dialogue bi tey nag le 4 juin lay jeex dialogue bi nga xam ne doon nañ ko amal tey jii commencé ko tey cérémonie de lancement bi la woon rek mais le 4 juin ci lay jeex ñu waxtaanee ko def ko ci ay rapport ñëw jébbal ko le président de la république mu xool moom nag lu mu jàpp ne moo ci baax ak moo ci baaxul bu ko defee moom moo yor cëggal gu yem moom mooy daal di décider li ci topp mooy dialogue bii date bi ñu ko def mooy le 28 mai bi ko Macky Sall tànnoon ci président daf ko bëgg a honoré waaye nag waa APR tey jii demuñu waaye dem nañ de ndax ay kilifa yu gën a mag ca parti ba daal nañuy dem tey Abdoulaye Daouda Diallo nee na teewulu fa APR waaye ci ñoom la bokk Abdoulaye Seydou Sow demoon na ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne dem na ak ña bokkoon APR Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye ñoom Aminata Mbengue Ndiaye nga xam ne Benno Bokk Yaakaar lañ bokkoon ñoom ñëpp a dem ñoom ñëpp wuy nañ président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye Idrissa Seck waxoon na day dem mais ba bi ma ci mujj xam dara gisuma ko Anta Ngom ma nga fa woon wax na ay kàddu yu am solo ci dialogue bi Aminata Mbengue Ndiaye ma nga fa woon Moustapha Niasse yëkkati ay kàddu yu am solo moom mii jiite woon AFP wax na fa ay kàddu yu am solo lool moom mi nga xam ne moo di Moustapha Niasse ca dialogue ba Aminata Mbengue Ndiaye yëkkati ay kàddu yu am solo lool fi may tëjee nag mooy fi Mbaye Pekh commencé rek ba fi Mbaye Pekh tëjee maanaam yaa ngi ñoo ngi dëkk baa ngi nii c'est Mbaye Pekh neex na jërë ngeen jëf.